président bi sëñ bi nga koy sant di ko gërëm ndax fi mu ko tegit mooy man dama ciy seere ndax li sëñ bi dox seen diggante maa koy def moo tax it bu ma sëñ bi ne sant ko séentuuma ci ku ma ci ŋàññi bëgg mooy ku ma ci wax dara ndax loolu amul soxla la ma ci amal soxla mooy ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha te ñi fi nekkal Sëñ Tuubaa ku fi ma sa nekkal Sëñ Tuubaa bu sa responsabilité accès ci war a wax doo ci sédd lu naqari nit ndax nit ñi kenn mënta fexe ba ñu gërëm ridan naasi xaayatun laa tudrak Cheikh Mouhamadou Moustapha bi Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa 1927 28 élection yi jëkk am balees doon xëccoo Cheikh Moustapha moo ko jàppale fésal ko ba mu gañe moo ko fal kon ñooñu gën fuuf Cheikh Mamadou Fadil ba Senghor di xëccoog Lamine Gueye fii ci soowu jumaa ji ba Senghor waxee la muy wax ñëpp ngi toog ba mu waxee boo tudd jumaa ji Sëñ Fallu ñam kam sësal dana ko jël na ko de kon moo ko fal Cheikh Abdoul Ahad 1988 ba mu waxee la mu wax ci Abdou Diouf wax ji jaaxal ñëpp daa wax Cheikh Modou Badara Diop ne ko sama wax ji de jaaxal nañu bari daana ko xam ngeen wax ji lu ko indee daana ko li ma wax de bala ko nit ñoon xam ñëpp maase ci bañ ko def daana ko sama kàddu gii de boo ko peese woon ak kàddu yu bindee fi ci balaas réng ji ñëpp koy diggandoo dajale ak njabootam wax leen ne leen coow li dafa bari lool boo élection yaa ngi sës daan leen xam nga lu indi coow la ñu ne ko déedéet mu ne li ma ne Abdou Diouf dana toog ñooy du fi toog mu ne waaye buñ xamoon la ma xam ne kenn du ko nattable ndax xut bu samaan ak buur suñ borom dana ko fal ñeent fukk guddi wàcce ko ci asamaan su mujj si kon koo xam ne sax xam-xam ëggut foofa wala sax xam àgg ca danga xam lu nit ñi xamut danaa si nett loo xam ne ñooñu ñu ngay dund sëriñ Abou Mbacke suñ mbuur bi mooy xel suñ mbuur bi xam te jër baaru suñu Buxaari ak suñ xalimu suñ fàllu dañoo ñëw ji siyaare si suñu Buxaari ba suñu bi daal waxee wax ja ñuy waxtaan seen waxtaan muuri ci biir oto bi bañ accès te seen teg suñu Buxaari di génne ci kër di julli ji nag leen ko laaj ba suñu Buxaari génnee mel na ku leen di tontu nee na waxe suñu daal ji de ñu bari danañ ci wax ba yàqoo ci waaye buñ xamoon la tax ñu wax ko de kenn du ko nattable kon ñoom foofu lañ nekk. Sëriñ Saliou Mbacké président Abdoulaye Wade ba mu koy fal ñëpp xam nañ ne da ko ñaar ba na ko jugal nga wuti réew mi ñaareelu at ma gis ngeen dem ci jëfandikoo li ma li yéene Sëriñ Tuubaa laa ko ñaan kon moom daa waxoon ne nag sama kilifa yi dañoo amoon ndigal wax man nag ndigal lu ñaan la am waaye day jëfandiku mu la mu bëgg mu am Cheikh Sidi Mokhtar xam ngeen 2012 kàddu yam waxoon adduna sépp ko xam leeroon na adduna yi weesu Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko wax ca làmmiñ ñoom ñëpp dégg te man ba mu koy wax maa ko njëkk a dégg ne ko demal ci borobu Sëriñ Tuubaa boo demee lañ fa la loo bëgg nga fas ko fa Sëriñ Tuubaa dana la ko defal kon nag lu ma ci xam ci loo xam ne seere la ndax loo ci xam ne kat doon na lu jaaduwut ñu jëme ko ci taalibe wala ci dëkk bi bu boobaa sëriñ bi na mu ko war a bañe ne la koy bañe kon loolu la ko ñëpp xam Cheikh Mouhamadou Mountakha weesu na foo xam ne dana wax lu neex nit lépp lu muy wax ngir yàlla jëm Sëriñ Tuubaa tax ak taalibe yi te moom bu dee ñun niti àdduna lañ dañoo manqué de matadi lu ne mën nañoo dal waaye moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa lépp lu mu xalaat weesu na lépp ndax li àdduna jariñ weesu na ko li nit àdduna mën a li ñi soxlaa nit àdduna Cheikh Mountakha weesu na ko moo tax ku baax ki ci mujj gi bi ñu ko waxee ne ko nga doxale sa digg ak tubaab bi ay nit sëñ bi dane leen sama digg ñoom de kenn doyuma ci ndax ku dul man rek mën nañ la xupp wala ñu xëpp la man nag mënisuma xupp mënisuma xëpp loolu nag def na ko ci ki ko fi nekkal waaye nag ci moom képp la yam nag moom mi fi nekkal Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo xupp kenn mënu koo xëpp kon nag ñu ngi ñaan ñun ñëpp nag yàlla ñu tàbbal ci biiram
yóbbaale ñu ci al fulkul masxuun gi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa def te dugal ci taalib yëpp te tabbal ñu ci adxaltu nafsi wa jamii ahli fi jaybi afdali wara bi fadli